macam dia menyadar hadrat. Allah. Udah baik. Tu begini rey, bukan tu biar. Kerja ke Allah.
yalla daf ko jox jox ko baye ba pay doom yi baye amone neul ci bi amone yoon bu ci gene yoy tam da ko am te doom am bu ci gene bi ma amone muy faal faal za ringam ko amé dafa am doom ni ko fatima bi tamé won baye dal mo gina kat moy kër wa ko ko ci war ko netale ay mbiram ci kanam ni ko soppul na mu ni ci jaw yeb mu na fa jar yoku toujours boy waxe ni dem ni ko wax ni kanam ni mu sopp wala ñi ñu am xel ñu xam ni ñu xam ni ci ru nit yakul ci ru keneen nak sante yalla da ci guddi bi laytu ahad taxam nga defan ba samedi comme ñi fi ñew legi joge naan dama xamni bu jël waxe ben goudi dima ñu xey di liggéey altine fay metti ci ñew mo tay nga def sam ci bo bu nit ñi besu bari mu noppal ba altine ñu liggéey mais tam gi liggé la gatt encore radi al fayd bu xbu metti na ci bu metti na baye te baye mi dafa ni sarra sirru fi haykali wa ahli zamani kullu fazil ta ila ma qala nahji bas ma baye baye mu lepp yoon ci ko ci yoon bi ci baye ñu ñu ko na ci yaa ba tax na jamaana bu gaga ci yaa rek ba ñewam dal ci yaa bon ak yeen tam moy lolu bon ay taliba ñoy laaj taliba nga baye bobu ke nopp lu ci mom da ngay top ci taliba rek bu ci yema dem ci bala sini ak mu nek ni ci ngani tam ko ben ci cheikh laaj da ci do ak may yu ci ni nga xamne mo la fi jégué nañ né bi ñaari fam ñu fi nonu tam mu melni am ñu jégué mo ci ñew fi ni ko waxe tam sax gis nañ jarajation nga xamne tam ñu jégué la ñew fi do da ñuy wone né yu tamit nekkil bi nga nekké fi tam yaank représenter medina xamay baay defu baay defu mus woy ni bot bu may woy bot bu may xol nit ko koy di xol ni do ko mus bañ wata ba ak geci do ta bañ kenn na xam nga ko ko lal fo lay baay yob c'est à dire baay ta muy bu mu ñep may dund nak nga topal da fay me da fay bugg nga and ak mom xam lu xam mel na mom du mu no yem ak mom dina ko jiff ken ko wax baye rek fu ngeen jaar muñ da mo am mo le muñ ci borom suka bi waxon mo ngi tax suka le dama muñ may ko mos mo muñ mo ngi loy muñ mo ngi ko don mo man ha may haji misri ñew na fi haji misri ci baye da ko wax baye da ko wax fe mu so wax haji samir eh mo ne sama dom sama haji sama haji gol gol ita jabar ko kiram da am terang te bayam misri baye dafa waxon ni lepp li nga xamni may ko yoni ni nako wuti budaj ak misir mu ngi ñew na delu habbu bobu na mbale ci haaj do amam la dafa jamal ngi tollu tay ku baye talibin wo ci loxam bari wuti mom ci la bokk baye ñess ci bopam na ci raja lay wax mo talibi haaj misir benn bi sama laaj ko haaj ak yow da baye dina talibi te jamal bobu ali ci sama talibi nit ñi mo ni baye ci def tukki wo man nako sama khalil nako mani wuta mutuki ay wuta mutuki am ni mo waro ni xawal taw tuki xawal taw tuki yalla bu dare yalla bu dare nare def def koy wum amare mo do yalla la neex ku bugu bay la ku bugu dama do bay ne boko bugu te bugu jabar bugu ba la tay guddi dal guddi mak la tay mo suñu jeexale rek wala ci fofu nonu sa digeenti ak haj misri mo nga ñu wax relation bi nga xamne mo dox sa digeenti aw man dafa am ben bes mo jox fi dem ma ta mo lan di ko haj ma fekk ahmed da mo ci bu ahmed ba ahmed da fekk nak jamanu jitu lolu man dem leen dem di jep sama waju bu ci geen ak sama neñay me bo man xawma lan moy faydu xawma lan xawma dem ni ko ñom dal dem ci ben deku jini yi di lek ay ci rek di xawma lan yebe wacce ne ko sa ben xere bu tek gañay di alfa dem nek fa bi xamni war nañu bi mu dem jël ci ni bo nga ci xam diga lu waju nek bu tek man yalla ma bëgg bi bënd buntu yalla nañ ko bëgg bi ñun ñepp amen yalla mo dal di ben bis nak am ben way bu ñew fi mu jël ko mu ñew ñu ko ñaan wax mo lan maniko man mu ñu dem ba ci mo lan da man ko nak rek dal la ci waxtu bo dewe ci parat ñu waye fan mu ñu mo ko wax bi yepp dal gëna gatt mu dem ba ci mo la fekk fa ahmedou dam bu jess bu julle ba pare ci ni fi yam do di posi rami may mu ngi lilal di baye di wax abal qabil la nekkone mu tayyama ma lati amidou nak mu ñew mu ne ma man ma demal sopp
wax duma jimbé bi dina dina ñam sa kër mëssu pon ci sooy sa mu dal di ñëbbi wa ba yana ci domam mu ñëw fi ba ahmed ñu fi ñaar fa ma jël lu ci mom bu bon ak domam sidi ma tarbiim dama xam yalla xam ko ci jim xam ko ci tour xam ko ci melo ben rek la xam ci mom fu mu yëm lolu nak comme nak kiram la ko xamone te hay te nek ci siratul mustaqim te nek ci top yalla te bëgg julit yépp do ci sama mën ko waxe et puis les intelligents lolu mo bolé ñoom légui bëgg sama ay dom yobul len fofu ñu jangal ko bi nek ay hafis do ay 30 millions top def ben kër état bu rek sama dom bi nek ay condition normal bi ñu ñi dem kër ñi dem maroc ñi dem france bon nak di mo bolé xaj te bay neena and and rek machallah legui ma laata benen question bala ki di ci question bi gis nañ nek cumulativement ak fonction yi nga xane moy comme fonction maire ci commune bu tollu ni ak ngay wote ci feuydu di dine nek kalifa dine bu mag di taxawulu tollu ni lan ban secret nga mëna am bo xam mu nga ñuko wax ak ni nga xamne bu jugo nga ak autorité yi nga xam ñoo ni ci gox bi des autorités man dama activité dama étudie xamne maire du métier man dama acte maire du métier même de fonction même je suis dans le tourisme de me yag liguey depuis 83 la nek sama compte bop am ay kam may bari bo tamba investir fon fon bari ci argent am jamana nak nek nit ñi ma ngi dund ba xamne xawna len tane ñoom ci gis ma gis nit ñi yame wu la yame wu ñu len ñi di am ci ñi di xet ma bëgg ñew na participer ku nek mu am lu war ma ñew nak fekk sama sama politique ñu jël ma dem fi sa comité en 96 bo bo bété ma ci commencé sama footal bi mo tok ni té nak fi neexul nak ndax ay xéetu bari ñu fi nek am na ay wolof ñu ci gën bari ñu ci organiser am na sama mbokk naari am na ay pour sama kan mais tay ko ci gis am na toor am na nak wala fi gënon yew gindé ñam kanam pour di organiser wul commencé ñu organiser naari ñu ngi bay ñu ngi liggéey mooy damay dimbali ba ñu bay di waxone al ummatu qasdi man suuq mashallah qasdi man suuq ay mooy dima soxla ci julli ki waxul taliba mi de mooy jital julli yepp yobul ci kanam ya ñam seen cer ti ñu jëgalé lolu mooy goor seen ñu baax yepp goor mako fassal da bo ne ku goor loyo dañ ko nam fi ñi jexlé rek mooy bes bi lan mako war ak fa la ci saxno ci bëtt bes bi baye def mus wax musti fi ak yeen continue la ci def lism kanam nga jëm ci la kanam nak il faut ni jëm dem kanam kanam do baax ndax bo démé kanam do dem yow kenn il faut nga démaré ñeneen so te bi dem ak ñeneen ko ko moy jaar ala mo ci lay putti nak lu metti ndax baat bi boko déggé xamul doy xamni da ngay yaakani putti moy nit ki nga xamni dal xamone ko bëgg xam ngeen digi fuma ci xam ngeen fa moy politique lu dal lu dul fexé bi li nga bëgg mu am am lo soxla am bi am lo wisi ene bu mako defo ni dana amé ni bo gor gor lu ba amé nonu rek bon sa xel nax ngeen gën di sant ay mu tebe ngeen sant lan moy dënkané bu mujju moy dënk ci bokk talibé yi ak kalifa yi ñi nga xamné ay kalifa lañ nekk ci réew mi di doxal xamna ni dal yeram nit ñi amna solo yeram nit ñi waaw ku yeram nit ñi yalla yeram ñi ne yeram nit ñi ci teraang bu yoro mon ta amay ci adina nak nit ñi wax même ko ci yow ben gi na may pep yi sax may pep yi tek tak suuf du ñu ajj pep bu ñu ajj mo sax mon pep lay doon benen tukki aw soule nak mo sax me ñepp mu ci bass kok moy gor gu wayef.